بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi déglooti leen waa ji nga xam ni waxati na wax joo xam ni wax ju ëpp la wax joo xam ni wax ju ëpp la wax joo xam ni wax ju ëpp la nan leen ko déglooti bu ñu ko dégloo ba pare insha allahu taala ma ñëw wax li ma bëgg a wax ci waxam ji nga xam ni moom la waxati yal nañu yàlla suturaal Sénégal gii mbokk yi yal nañu yàlla suturaal yàlla bu yàlla wàcce ci sunu kaw am meram ndax nag mbokk yi Sénégal gii liñ fi wax ëpp na nan leen déglu waa ji buñ paree ma ñëw continuer sama vidéo insha allah. gàmmu du farata gàmmu farata la gàmmu moo gën a nekk farata julli gàmmu moo ko gën a nekk farata gàmmu moo gën a nekk farata woor gàmmu moo gën a nekk farata joxe azaka gàmmu moo gën a nekk farata dem Màkka te képp ku dem gàmmu ba ñibbisi yàlla jéggal na sa la mboolem bàkkaar yow mosoo la am ba nga juddoo sa ndey ba na nga toll dama ne boo demee gàmmu waxuma nag xam nga dañ ne ñii gàmmu ak ñii raas dem bokkuñ waxuma ñii raas dem ñooy gàmmu ji laa waxuma ñuy raas dem xam nga am na ñoo xam ne ci biir gàmmu gi dañuy raas dem dañuy raas demaale am yeneen affaire yu ñu fay doxal lu dul gàmmu waxuñ ñooñu déedéet loolu fépp la am màkk sax am na fa màkk sax am na fa am na ñoo xam ne dañuy raas dem ci màkk kat waaye aji diwuñu de ni tax yàlla wax ne aj am na ñoo xam ne dañuy aj yàlla ne leen bàyyi nag moo ma sa aj nag moo ma sa la béykat toppal na leen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk yi ci yàlla kii nga xam ni mooy wax ci vidéo bii day jëmm ji xawma kan la waaye lim wax moom xam naa ni du dëgg te yéen ñi nga xam ni yéenay topp vidéo bii ñépp nag jàpp naa ni yéen xam ngeen ni du dëgg moom jëmm ji toog di wax jàpp naa ni moom xam na ni waxam ji du dëgg waaye moom jàpp naa ni xam na ni ñi ka toog wër ko xam nañ ni waxam ji du dëgg waa kon lu tax mu koy wax julli koor aj mag nee na ñett yii yëpp gàmmu moo leen gën a nekk farata fu ko yàlla waxe fan la ko yonantu bi alayhi salaatu wasalaam waxe nan leen dem ci alquran julli mi nga xam ni yàlla subhanahu wa taala bi mu ko waree farataal dafa wax jibril ni ko muhammad alayhi salatu wasalaam moom laa soxla na ñëw lii ma koy jox nii na ñëw jël si ko julli foor gum foor tax yàlla subhanahu wa taala invité yonantu bi yonantu wasalaam dal di rañaan dem jëli julli mu ni gàmmoo ko gën a nekk farata mën a wax lu dul dëgg koor nga xam ni lan la yàlla wax yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci ñi leen jiitu woon xëy na bu ngeen ooree ba koor gay jeex ngeen gën a am ak ragal yàlla aj màkk lan la yàlla wax walillahi ala annaasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila wa man kafar fa inna allaha ganiyun an il alamin yàlla ni man seen borom farataal naa ci yéen aj màkka ku ko man benn yoon yàlla ni ku beñ nag ku lànk ni aji woo màkk man faale wu ma la ci sa ñàkk aji waa léegi mbokk yi gàmmu mi nga xam ni maa ngi wàcc yàlla di wàcc téeréem bi di alquranul karim maa ngi wàcc yàlla bi nga xam ne moo bind asamaan yi moo yebal yonantu yi moo bind suuf moo bind guddi moo bind bëccëg moo bind sama bakken bii bind seeni bakken maa ngi wàcc yàlla mi nga xam ne sama wax ji bu yeggee kartanam moo tax wax ji yegg gàmmu yeggul yowmal qiyam gàmmu àdduna si la yem bu dee ay tuyaaba rek la ñuy wax mbokki jullit yi gàmmu bokkul ci li nu yàlla sant gàmmu bokkul ci li yonantu asalaam sant képp ku koy def naan danga ciy sàkkuy tuyaaba na la leer ni ay tuyaaba mënoo koo am ci gàmm yow kay sàkku ci sa biir bu fees sàkku ci sa xumbaay sàkku ci sa mbumbaay sàkku ci sa ànd ak nit ñi relli rajji yooyu sàkku ko ci mbiri àdduna waaye diine laa wax diine gàmm bokku ci
yonent bi alayhi salaatu li may wax nag mbokk julit du ma nga wax te du ma indi tegtal damay leen di indil ay tegtal ci diine ndax yaakaar naa ne ñun ñëpp ay julit lan nañ leen dem ci diine ba xam xool ndax gàmmu sax na ci diine wala saxul ci diine. gàmmu saxul ci diine. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam xam ngeen ni keroog ba mu nekkee fële ca Arafa yàlla ni que tey laa matal diine ji mat na dara mënu cee yokkuwaat yonent bi asalaam génn na àdduna ba am ci biir suuf lu mat ñetti téeméeri at ak fukki at ak lu topp dawla gi ñuy wax ak dawla al fatimiya door a sasu al muizz li diinillahi bi mu demee ba jëmmi jamono dal di sos li nga xam ne moo di gàmm xoolal loo xam ne yow yonent bi asalaam génn na àdduna saxaaba yi génn na àdduna ak taabi'oon a génn àdduna taabi'oon a génn àdduna ba dem ba mu am 310 ans 310 ans ñu door a sos gàmm waaye kon ña jiitu woon kon ndax dañoo xamul dara wala ndax dañoo bëggul dara ab laaj la bu may laaj. beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ñu bari dañ naan moo njëkk a gàmm day am ñoo xam ni barki di maa ngi seetaan benn waaye ci télé mu naan yonent bi moo njëkk a gàmm waa léegi yonentu asalaam nan la gàmmoo yonentu asalaam ni mu gàmmoo mooy lan mooy bu fekkente ni mën nañ ko tudde gàmm la mushahata fi l istilah comme ni ko ulamaul usul yi taqrire la mushahata fi l istilah bu fekkee dañ ko tudde gàmm léegi nag li ci des nag mooy nan la gàmmoo yonentu asalaam da daan woor altine bu nekk bi ñu ko laajee mu ne ndax altine ci laa juddoo dégg bu baax li mu wax ndax altine ci laa juddoo waa léegi yonentu asalaam da doon woor altine bu nekk li ñuy def tey ndax woor altine bu nekk la loolu question boobu maa ngi koy laaj beneen bi mooy bu nit ñi demee di gàmm ji bisu gàmm ndax nit ñi dañuy wooram duñu woor beneen question boobu maa ngi koy laaj beneen bi mooy nit ñi nan la ñuy gàmmoo ndax altine bu nekk la wala ndax dañuy nekk ba at mi del si yaakaar naa ne gàmmug ren jii yaakaar naa ne gàmmu gi est-ce que altine la dajeel gàmmug daaw gi ban bis la dajeel woon ndax altine la ah gàmm yi ndax altine lay dajeel li ëpp ci gàmm yi du bisub altine li ëpp ci gàmm yi laa du bisub altine waa léegi mbokk jullit li ma gën a yéem nag mooy bu nga dégg yenn saa yi ñu naan bu fekkentee ni lu xaraam nekku ci bu fekkentee ni lu xaraam nekku ci nan leen xool nag islam ba islam daj gan jaamu yàlla ngeen di dem ci téere yi fekk ñu naan jaamu yàlla gi nan leen ko def bu fekkentee ni ak mooy yàlla amu ci gan jaamu yàlla la ndax or la ndax julli la ndax natt asaka la ndax aj màkka la ndax baax si sa ñaari waajur la ndax nangam sàngam la gan jaamu yàlla ngeen di fekk ñu ni nan leen ko def bu dee mooy yàlla nekku ci ak jaamu yàlla kay buy am yàlla danaan def leen nangam def leen lay wax waaye du fi nekk naan bu dee lii nekk na ci lee nekku ci mbokk jullit yi maa ngi waat ci yàlla di waat ci téeréem bi di waat ci màggaayam nga ni képp ku bëgg a dajeek yàlla ci diine ju mat gàmm moom na bokk ci li nga xam ne da nga koy jël lem ba mu jekk nga tekk ndële yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag kenn duñu ko gën a bëgg yonent bi asalaam bu yàlla jàllee yonent asalaam moo féete kaw ci sunuy xol bëgg googu ñu ko bëgg nag mooy waral ñu yem fi nga xam ne foofu la ñu yemloo shurutul mahabbati an tuwaafiqa maa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyaani fa in iddacayta lahu almahabbata bi xilaafika maa yuhibbu fa anta du buhtaan atuhibbu acdaa alxabibi wa taddaci xubban lahu fama daaka fi limkaan wa kadaaka tucaadi jaahidan axbaabahu ayna almahabbatu ya axa alshaytaan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu